tey moo ñu moom te am na fay jàngal Qur'aan rëy soobu leen ci bañ di lay mag mu toog di réccu tey ñàkk a jàng moo la rey jàngi leen te bàyyi lay ko xëyul kenn du la fay mbokki daara ànd leen seeni doole boole leen bëgg Yàlla boole leen alxuraan di jëm sa kaw mokkal alxuraan Baqara ba Naas daara Seyda Jaara moom rek la ñuy dundee ñoo jaara waaya Baqara ba Naas ni daal la teegal mokkal alxuraan Baqara ba Naas joona yi si nekk yenda yena jàmbaar aywa Bismillahirrahmanirrahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayasibu an nusawwiya banana bal yuridu insanu liyahjura amama yas'alu ayyana yawmul qiyamah faisa Salatullah salamullah alaika ya ajmal khalqillah. Salamullah salamullah alaika ya ajmal khalqillah. Juduna maka jamu fi'li qitam goroisi demi Abdallah xamul koy bayam yàggut ak yaayam maamam moo ko yar kii daal girim la كل وقت سادخين حبه حب الإله ليس لي شيء سواه ليس لي شيء سواه
Bamba na ko tàcc ku gëm Bamba na ko tàcc ku gëm Bamba na ko tàcc murid ajanay sa kër murid ajanay sa kër murid ajanay sa kër yow ajanay Victoire de Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké. Avant de commencer, je passe la parole à mes camarades pour se présenter. Bonsoir, je m'appelle Mame Diarra Ba, école privée Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké, école en classe de CE1, merci. Bonsoir, mon nom est élève en classe de CE1, merci. Bonsoir, moi c'est Fallou Mbaye, élève en école Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké, merci. Merci pour les présentations. Je commence ma première question avec Mame Diarra Ba. Mame Diarra, quel est le vrai nom de Cheikh Fall? Mon vrai nom, c'est Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké. Merci. Je continue avec Babou Dieng. Babou Dieng, Cheikh Fall est né en quelle année? Cheikh Fall est né le 27 juin 1888 à Darou Salam. Merci. Je continue avec Fallou Mbaye. Fallou Mbaye, il devient khalife général des Mourides en quelle année? Cheikh Fallou devient khalife général des Mourides le 13 juillet 1945 après le décès de son frère aîné Cheikh Moustapha Mbacké. Merci. Je continue avec Mame Diarra Ba. Mame Diarra, comment s'appelait son père et sa mère? Son père c'est Ahmadou Bamba et sa mère Sokhna Awa Bousso. Merci. Je continue avec Babou Dieng. Babou Dieng, il fit ses études coraniques auprès de qui? Il fit ses études coraniques auprès de Serigne Dame Abdourahmane Lo, où il mémorise le Coran. Merci. Je continue avec Fallou Mbaye. Fallou Mbaye, en quelle année il a inauguré la mosquée de Touba? Il poursuit farouchement les travaux de la construction de la grande mosquée de Touba qui inaugure le 7 juin 1963. Merci. Je continue avec Mame Diarra Ba. Mame Diarra Ba, Cheikh Fall appartenait à quelle famille? Il appartient à une famille de 40 héritiers qui a donné plusieurs imams à Touba. Merci. خذ زماني يا رجائي خذ زماني يا رجائي أنت كنز المهتدين أنت كنز المهتدين Ya ahlal Qur'an, oh
def ak na la bon Salatullah salamullah alaika ya ajmala khalqillah. Salatullah salamullah alaika ya ajmala khalqillah. Juduna maka jahamul fi'li qitam goroisi demi Abdallah xamul koy bayam yàggu tak yaayam maamam moo ko yar kii daal girim la sa godek Isra la woyo boromam moo joko jolli waadam besma laayewa maarahim xola tabelam linnas malikin nas ilahin nas min sa bismi util sabarom leneen lu dul loolu sànnil isa sabaqal fujaaru illa qutaamin isa sabaqal fujaaru qutaamin util sabarom leneen lu dul loolu sànnil madattu yadi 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 ilaamu til mu'ini ليخلص ويخرج وانسي سنخل سكرت إلى المهيمن مغترامي سكرت إلى المهيمن مغترامي لنفسي وعيالي يسنت ضلل إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي يا إلهي جلد بملكان futeeku def yaramu neen mel ni xayawaan dogoo si biir góor ñi foog na yaa fi gën te doo si am benn kesa lii de moo
lañ ko terale woon gas di suul di jaay lañ ko terale woon di ko yewal di génn julit doy melokaan ku tee ko def yaramu neen mel ne xayawaan jokkoo si biir góor ñi xam ne yaa fi gën te doo si am benn kessa lii de moo di bon te doo si am benn kessa lii de moo di bon si moom jigéen lañuy jaare fasal lii di mbon publicité yi jigéen ju futteeku lay doon mbaa mu sol lu gàtt ku ko romb am si yoon jigéen ñi yeewu leen xam ngeen ne lii du yoon jigéen ñi yeewu leen xam ngeen ne lii du yoon ñu dundu bañuy dee ñun dañuy gën a bëgg jëfam ji masta am te du amit suñuy xol Bamba rekk ci dëgg te it kat firnde la ci ki nga bëgg dañoo fent ay bay di ko tagg ma way kon góor ga dem dikk añal ma way kon góor ga dem dikk añal fi mbooleem xarnu bi di ko tagg ma waylun lil mutaffifin allazina iza iktalu ala nnasi yastawfun wa iza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin kalla inna kitabal fujjari lafi sijin wa ma adraka ma sijin kitabun marum waylun yawma idhin lil mukaththibin allazina yukaththibuna bi yawmiddin wa ma yukaththibu bihi illa kullu muhtadin asim daa am lu ma seetlu at man mi jigéen ta di ndaw si samay mbokki jigéen mu doon li ma jaaxal si seen solin ak si seen jëfin dama daan gis jigéen ju bon sol mi ni jumbaxu aawo col gu gàtt baalu yaraax loolu du seen mandarga ma gis ne léegi jigéen ñu baax ñi même col gi la ñuy sol ana jigéen ñu baax ñi mani ana jigéen ñu baax ñi bu dee ni avant l'islam jigéen jaruñu dara lu dul ngay gas di suul mbaa nga koy jël def ko buntu defukaay lu bon alxuraan hadis lañu am waaju am leneen na nga jël alxuraan hadis lañu am waaju am leneen na nga jël alxuraan dafay ramu jaam kon ëllëg bisam dina ñëw ku si am ba def la la neex baa nga man ba aw fa la neex soo amee ba mel ñetti fan xam ni yàlla kenn du ko raw lii du wey duniyaa dina wey reccu leen te waaru ni cey célibataire bu lanku du sey fonctionnaire bu naagu di moy wut sikkim mustaas ak i faar sañ te jot di wut ku la moy sa jëkkër waxee nga ni xam naa ko mbas waxul bi le sey bu sa jëkkër waxee nga ni xam naa ko mbas waxul bi le sey ci micro waaye di leen xamal ne ak cant ci moom rek waaw di ko sant bu baax te xamal ne maanaam jigéen ju baax la maanaam jigéen ju mën a sëy la waaw la ma ko wax démb rek wax naa ko nee naa ko fi nga bokk ku fi bokk moom doo mën a bon waaw da ngay baax rek waaw di ko sant di ko ñaanal suñu borom may koy xéewalu yaatoo yaatu ba ci yére bii ma sol yàlla xam na ne moo ko jënd ci xaalisam jox ma ko weer yi ma takk moo ko jënd ci xaalisam jox ma ko montre bii ma takk moom moo ko jënd jox ma ko te man suñu borom daf maa teral maanaam ñàkkuma ko maanaam waaw maanaam ñàkkuma ko man suñu borom daf maa teral waaw su ko neexoon ne am na ko du ma ko def waaw waaye dama day xool la ko war mu di ko def
waaw kon di ko ñaanal njabootam gi suñu borom defal ko jàmm defal ko xéewal waaw kii tamit maanaam mooy moom laa mayoon mu njëkk bi moom sama mag bi waaw waaye dañ ko bëgg lool ma waay fi la def bu denc yërmande tax su ma lay xool sama ndoxu bët di tuuri sama lex si sama lex ma fafu di lox yaa ka baax bëgg naa la lool naw naa la yaay booy moo tax ma fentu way jagleel la ko ndax say jikko yàlla xam na ko. la ma doon bëgg wax sax dama ko fàtte. Mame Diarra day vraiment surprise bii mu ñu. sama karaw yi bopp yi dafa taxaw. c'est génial. madame Ndiaye ah. madame Ndiaye waaw moo nekk nii. oh photo bi rafet na. madame yow kii yow. madame Ndiaye ana monsieur. est-ce que kii yow. monsieur nga kër ga. monsieur nag daa waroon na ñëw. ay waay tàccu leen lii waay. ah gis ngeen de àdduna moom. beneen da nga ñëwaat de. oustaz xam ngeen ni yàlla di attee doy na waar. léegi la jox kado yaayam ñu ñëw jox ko kado. loolu oustaz jar naa jàngat de loolu. beneen da nga ñëwaat wala yeneen da nga ñëwaat. yeneen da nga ñëwaat de Mame Diarra. wala borom ndukkumaan a ngi noonu. xoolal tiir bii rek. tàccu leen xale baax waay. moom la. mooy waajuram bi ah. moom xale bi la yaayam mi ngi nii suuf ay waay xool leen cadre bi tàccu leen lii bu baax waay. tàccu leen loolu bu baax. Se compagne les élèves de CI qui voulez-vous présenter Rotem qui porte ici le comportement d'un bon élève pour se passe la parole pour se présenter. Bonsoir, c'est mon nom Awatiam, école privée Cheikh Mohamed Fadal Mbacké, élève en classe de C1. Merci. Bonsoir, ça m'appelle Ndeye Aram Niass, élève en classe de CI. Merci. Bonsoir, ça m'appelle Fatou Fall, élève en classe de CI. Merci. Bonsoir, ça m'appelle Mahari Fall, élève en classe de CI. Merci. Bonsoir, ça m'appelle Mame Diarra Diaw, élève en classe de CI. Merci. Bonsoir, ça m'appelle Asukal, élève en classe de CP. Merci. Fama Niass ak Soxna Nogay Mbende sama invité yi maa ngi leen di nuyu. Soxna bi nga ñaan lay fay. Soxna Fama maa ngi lay laaj faratay njàpp ñaata la. jërëjëf Soxna bi nga ñaan ci laaj am solo bi na ma laaj faratay njàpp juróom-ñaar la. ndax mën nga maa xamal yan la. bi si njëkk mooy aniyatu yéene xas lu watti raxas sa xaru kanam xas yére yi raxas sa ñaari loxo ilal mi faani ba samay coon masu dox si masa sa bopp xas dig dig lay li raxas sa ñaari tànk ilal gax bay ni ba samay ndajoor al wala yéene al dalk jonju. jërëjëf Soxna Fama tontu yi leen na Soxna Nogay ginnaaw bi ñu Soxna Fama waxee faratay njàpp bëggoon naa nga wax ma sunnay njàpp ñaata la. jërëjëf Soxna Nogay laaj di am solo bi ne ma laaj sunnay njàpp juróom-ñaar la bi si nekk mooy attaseeto wala seminaay asiyerere asooy loxo ilal faane asooy dëgg jara al matamatato alaande ko intisaaru alaande ko intisaaru peeru naata marché delloo saa boobu. du mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaa waxoon am na waxtu woo xamante ne boo ko jullee suñu boto bi di ñu tooñ te boo ko julli wi tooñ yàlla Ahmadu nee na mën a jàkk ndox mi ne jas xalima ga ne asiru raburaani yi maa ne asiru ne ko yaa mën ci géej gi waaye maa mën ci jéeri ji ndax wallaahu yansiru nii wala xaal bu tat bahu nii fii bari war baxri saani fil biraatari géej gi na tekk di déglu maam borom Touba keroog Serigne Touba nee na bi guddi gi mës a fanaan nga boo nee na mi ngi mel ne aw néew buñ tabbal ci kuusug bàmmeel nee na garab gañ ko dalal xob yi bu waddee ba dal si kaw nee na moo raw toog ab jaan nee na bant ya bu waddee ba dal si kawam nee na moo raw toog ab jaan mën na cas xalima ga sànni der ga sànni kurus ga sëgg sigil jëba daq suuf nee na man Seexul Xadim su ma neexoon bàkk waaye duma xam ne yàlla ma ko jagleel keroog biñ demee wiiri ba keroog bi tubaab bi demee wiiri bàyyi fa Serigne Touba si la tubloo juróom-ñaari tur jinne bi
إلى كريم عليه معروم يسير واو واو شيء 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 أسير وزن الرحمن علم القرآن علم الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء فوضعها ميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تبذروا الميزان من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أود أن أذكر زيادة المديرة السيدة أميكا والمعلمين والمعلمات الذين تعلم زهير وبذلوا كل جهد لتعليمنا ولتهذيبنا ولنشر العلوم الإسلامية لنا حيث تلقينا تعليما وتوقينا école muy Seyda Amika ak ñepp ñoo xamni ñoo koy jappalé ko ci melni madame Ndiaye Seyda Mame Diarra Kane Mame Diarra Sam di nuyu sun directeur école bi nga xamni buñ paré fa lañuy jall man dama laa gis bëgg lool na saf ma man yow yaa fuuya ngay def ak sa bopp rëy xasal dóora moo tax nga may ma sa waxtu rëy xasal dóora saagal loo man nga def du tee ma nopp la ndax yàlla ko def xamal ni sa xool bi moo ma tooñ si yow xool du oo bañ koy bës na xam ko yow